Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ni pour li ma leen wax ni kilifa dina may njabootam lu mu amul mooy li ma leen wax ni yàlla dogal na tey waaw ñu àggale tuuti rek waaw waaw ñu toogaay bi dafay metti ci moom ñu dimbale ko nag ci yoon wi ndax xam naa pas-pasu ko indi waaye mënu ko tabaarakallaa pas-pasu ko indi waaw pas-pasu ko indi waaye tabaarkalla mënu ko sax tabaarkalla waaw moom kay tabaarkalla yëpp xam nañu ko tabaarkalla yëpp xam nañu ko tabaarkalla wallaay ndeysaan ndànk de waaw ma àggali tuuti rek wax naa leen démb ni jarbaat dana nu gàgganti doom dana nu gàgganti tabarkalla te loolu mag ñaamuñu ko woon mag ñi ñoo daan gàggante Cheikh El Hadji Malick daf daan def bu waxtaanee ci jàkk ji ba noppi lu ko yitteel daf daan wax ni bu ma waxtaanee ba noppi damay yëg ñaari réaction ci mbooloo yi mooy dafay am ñu naan ku góor gi doon wax xanaa ñooñu génne nañ ci seen bopp ku góor gi doon wax ñi ci des ne góor gi tey dafa tàngat mu ne ñooñu sax nag ñëlee leen tane waaw góor gi dafa tàngat rek moo yaram wi neexul ba wax leen ne àdduna moom noonu rek la ma sa mel yonent bi loolu da daan tawat ñàkk dégg te Sëriñ Babacar dafa daan wax ne Maodo nekk na fi bu jóge fi mësul jëfandikoo wilaaya xel mu rafet rek ndax wilaayam ëpp na nit ñi ndegam xelam moo leen ëpp waxuma la wilaayam mu ni ma itam fa su ma yéenee jëfandikoo wilaaya xel rek laay jëfanteeg yéen waaw moo tax xel mu rafet defar na àdduna defar àllaaxira xel mu rafet defar na àdduna defar na àllaaxira boo ko amee ci sa kilifa am ko ci sa sëriñ sant yàlla rek moo war boo ko amee ci sa kilifa am ko ci sa sëriñ sant yàlla rek moo war dafa fekk nag loo bàyyiwul xel doo ko am